asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar man ceddo bi di sant ñëpp nag di bàyyiloo xel sama wax ji man de luy defar rek laay fas yéene di wax ci dëkk bi bëgg ma wax luy yàq waaye nag damay wax ne ñàkke war ma borom bi weesuwut di ko ñaan lum la may ba noppi mu kay danga koy ñaan lum la mayut muy jàmm. Sunu borom may na Sénégal jàmm junne bay lépp luy tax ñu am jàmm mi ngi fi te ba léegi situation bi dépassé wuñu am na ñaari nit ñett ba ñeent ñoo xam ne bu ñu waxoon ci réew mi rek laay wax réew mi saafarawu li mu nekk mu jóge ci ki ci jiitu moom damay wax muy njiitu réew mi nga xam ne moom lañ dénk suñ ñëpp ña ca topp duma leen wax kenn ku nekk junj doy na war a mi xel mën naa ko sax gën a réduire mën naa ne ñaari nit rek wala ma ne kenn wala ma ne naa ko élargir yaatal ko ne juróom sax foofu waaye day mbir maa ngi bëgg a doon gàcce lool ci réew mi ndax dañu ne kilifa moom war nay jomb yaakaari njabootam di ko jéggi li xew ci réew mi nii maa ngi déglu léegi sëñ Maxtaar Ba wax dëgg yàlla am bokk na ci ñi nga xam ne bi yar lañu xam ci moom gis jëmm ji rek da ngay xam ne jàpp ne ku yaru la donte nag nit nag dafa lëndëm waaye tey lii ko dal de mooy lañ doon wax ay du yem ci boppu borom xeexut sa ndax bi tey bari nañu wër njiitum réew mi ñu ko war a mën a wax dëgg wala moom ci boppam muy kilifa goog nit ñemewu ko wax dëgg kilifa nag dana yegg foo xam ne dootoo amati ñu baax Matar Ba mii bokk na man ci ñi ma jàpp ne ñu baax lañ wax dëgg yàlla waaye tey nag jàpp naa ne bokk na ci ñi sori njiitu réew mi waaye kilifa da nga yegg foo xam ne bindoo noo xam ne ki lay jay man nga ko sañ nga ko waaye diw day dara nangam ngay wax li ñuy wax ni yëpp lu raglu la taal kër ku gis këram gi niñ ko taalee sa yaram war a daw bu sa yaram dee daw ba taale la jàkk sax néegub yàlla la bi ñu sàkk ñun ñëpp nag ñu taalaale ko loolu it siiñ la waaye ñaata wakkan ñoo rot te amul enquête tey ñi ngi sëngeen ñun ñëpp neexul kenn nag dëgg yàlla am ñuy taal ay kër wala ñuy dem nangam waaye wakkan yi fi faatu te leeraluñ ko Fatoumata Makhtar Ndiaye député bi nga xam ne député APR Benno Bokk Yaakaar la sa forum ba wax dégg nañ ko anamu ana ka faatu woon Kër Massar militant Pastef bi ana François Mancabou ana Didier Badji ana Fulbert Sambou ana gone gi faatu Yoff luñ ci wax enquête luñ wax rek ñu ne danañ ci ubbi enquête wala danaa ci jël mesure fourage après dallu xëddeen dem na ba wakka ni doomu aadama yi amatuñ benn njariñ ana kër Maimouna Bousso ji bés biñ koy toj ana lii de ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg loxo ci réew mi jiital leen ñu fi ay kilifa bawuma kenn nag suñu demee suñ kanamu borom te nga xam ne mënoon nga cee def lii dakk te jéemoo ci ku ci jéem nag mucc nga ci waaye koo xam ne war nga cee jéem dara wala jotal ko kilifa koo xam ne bu ko waree lijjanti bu ci waxoon mu lijjanti ko te jotaloo ko yow ndénkaan suñ borom kóllëre googu noo koy waxee ak borom bi fii du dëkkuwaay keroog Maxtaar Ba gee xaalis a ci dem de tey de nee na furaas noonu la suñ wakkan yi di xëyee nag ne furaas di demandoo benn ci benn waaye ndax ni muy demandoo ndax bu boobaa li ñu yàlla sàkke woon wàcce ñu kaw àdduna ngir ñu jaamu ko ngir ñu ñoŋal dund gi ñaata yoon la ñuy salfaañe kéew mi muy environnement li tax ma koy wax nag xaj na koy jàpp jaan doo faale ji ndax tey ay wakkan la ñuy wax waaye nañu xool suñu diggante maanaam suñu rapport ak kéew mi muy environnement suñu diggante ak bàyyi ma yi ndax mi ngi rafet waaye suñu diggante ak suñu biir ndax mi ngi rafet weesagul de Sénégal teguwaat ci teguwaay bi weesagul ku nekk xam nga li nga war a def nga def ko lii di dem nii gis naa ñuy taxaw naan waaw bay sax wax naan nañ dem nangam ma dégg bay daggi saaga
loolu ku ko def te gis naa ay alkaate ngi taxaw ci fa Matar Ba nekk dañuy dem nangam leen te loolu menace la dañuy dem taali nangam ndeyu kër nangam loolu lu doy waar la ndax ñooñu biñ ko waxee waruñ leen a jàpp parce que boo ko waxee ñeneen bu dee ci côté bee ñoo ko taal ndax duñ gën a foogu ndax kon réew mi dañuy dem ba tàmbalee jublu ci kër yenn kilifa yi réaction di doog a am waaye ñaata nit lañ taal toj seen oto taximan bii ñu jël nee na sànq ab gendarme moo ko def moo nee na ne nañ ko tasaare nee na dañ koo tiire grenade lacrymogène toj otoom kooku loolu rek la am Matar Ba kilifa la de waaye jàpp naa ne këram gi it buñ ko tojee nii ñu ko def tey jàpp naa ne raflewut lu mu defaraate kër waaye taximan bi ak otom bee nee mu xënte ndax mën naa amaat waxin la rek dañ koy teg xam nga nag li mu dal ci Matar Ba moo tax ma sawar cee wax ndax bu ñuy lim ki gën a yaru tey ci APR ci politiciens yi sax nag laay wax dama koy gën a yaatal Matar Ba bokk na ci yaakaar naa mooy kenn koo xam ne su amee ko nit ñi rus nañ ko man mii daanaka faalewuma benn membre gouvernement bu nekk ci kii waaye yàlla dafa def ma am faiblesse maanaam man dafa am nit ñoo xam dama leen di ñeewan dama leen di bëgg da ngay dem ba benn instant doo leen bëgg sax waaye mënoo ci dara maanaam man bon Matar Ba damay forcer sax pour bañ koo fan quoi maanaam kii mais xaw ma lu tax yàlla dogal may am cofeel ci moom nekkinam la moo tax ku ko am cofeel lii yéenewu ma ko wallaahi asim yéenewu ma ko kenn nag wax dëgg yàlla mais rawatina Matar Ba mais ba kañ lañu war a toogaat ngir wax ci lii ndax nit tey war ngaa dem rek jaay ko doole ëpp ko xam ne am nga moyen gaw ko ba du génn këram am nga moyen kenn du ko seet si am nga dafa am lu ma yàgg di wax kilifa yi nañuy fexe ñu leen rus gis nga buñ la rusut fekk yow dangaa noot nit ñi ki nga noot saa su nekk mi ngi ci pexe yi nu nootal ga dañee sama lii may wax nag ku bëgg ñépp jot ci laa man bu may wax dara dama koy wax ngir yàlla dëgg ci kaw suuf nag Sénégal gii nit ku fi nekk ku téema wax dëgg te yàlla tax doxatu fi maanaam nekkatul di fi daagu jàpp ma ne sax ndax am na sax ci kaw àdduna mais wóoruma ñi nga xam ne fekk ma leen ci kaw suuf fekkatuma leen fi nekk moo tax damay koy yamale foofu gisuma ko ndax nag suñu borom nee na wa qulil haqq min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur te yonent yàlla Mamadu am na lu mu waxoon bu ngeen gisee lu ñaaw dindi leen kook seeni yoxo su ngeen ci tëlee ngeen dindi kook seenu làmmiñ wi laa am ndax ragaluma ragal bu may ñàkk a waxe su ma mënoon a dindi ak sama loxo danaa dindi waaye bu ngeen cëtalee ngeen fas seen xol te xam ne mooy li gën a waye di te man nag jàpp naa ne mën na maa wax donte ne bu mu ñëwoon tey ñu rey ma ragaluma ku ma rey ci dëgg waaye daal ni réew bi di doxee man naa taxawaat noonu nag kenn moo ne woon waat naa ne dinaa wàccoog bennoob réew mi mbaaxu réew mi ñoŋal askanu réew mi daal ne je le jure lii de bokk na ci li nga xam ne mi ngi yàqu ba ñaata kër moo nara def nii ngir ñu dellusiwaat ñaata xëy ñoo nara yàqu ngir ñu dellusiwaat ñaata nit lañ war a tëj ci kaso ngir ñu dellusiwaat dafa am lu ma waxoon fan yële ne lii ànd ak Ousmane Sonko ñu leen di tuddee force spéciale wala force spéciale wala commando bu dee ne ay yàqkat lañ niñ ko waxee ak ñi ñu baree ak seen lim ni mu mel ak seen engagement ni mu mel loolu dëgg la mënuñoo toog ñaari fan te defut effet damay bañ nag ñu puus nit ñi nitu sénégalais l'homo sénégalais bonut ni ko Matar Ba waxee nee na politique dafa war a am démocratie bien sûr li ma la wax li nga wax laa d'accord oui monsieur le ministre bien waaye loolu kees ko war a wax yeesuwul njiitum réew mi bu la sa yàpp bopp réeree làmbal sam kaan wax leen ak moom dafa jot ñu waxtaane réew mi ceddo bi la woon jërëjëf maa ngi tuub nag bu amee kàddu yi kenn ku mu lor jubluwuma ko ci wallaahi